Commencé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen ziar di leen namm lool di leen wax encore li ñu doon def li ñu leen promettroon mooy bii mooy garabu talkunaaw bii mooy garab bi nga xamante ni képp ku ko lekk mën nga ko filmer ba ci xob yi ñu ngi nii encore ci Casamance moom lañ nekk nii pour ñëpp xam ni garab bi mooy garab boo xamante ni baaxul ci wàllu lu ñuy lekk doom yi moom laa leen bëgg a présenter mooy beneen façon ditax la ditax ñaari façon la mais bi nga xamante ni duñ ko lekk xaaral ma seet ci doom yi waaw mi ngi nii bi nga xamante ni mooy ditax bi nga xam bii lay soosee di woowe talkunaaw bii kenn du ko lekk mi ngi nii ngeen xool ko bu baax pour ngeen xàmme ko pour ANCAR nit ku ko indi fii ci Dakar ngeen xam ni kooku lum leen jaay baaxul mi ngi nii yéen ñëpp ngeen xool ko xaar ma gën koo jegeel kii même jur yi sax benn du ko lekk benn jur doo ko gis fii maa ngi ci plein forêt mais am na ay nag mais benn jur sax du jege fii ci àll boobu gis ngeen xool ko baax bii bu ngeen ko bëggee xam gis ngeen doom bi dafay mel ni comme doomu dànk gis ngeen doom bi nii lay toll dafay toll comme doomu dànk ngeen bàyyi ci xel yéen ñi defar ay jus yéen ñi koy jaay ak ñi koy jëndal pour seen doom dànk la gis nga ko kii ko comme di tax ngeen xool ko ngeen xàmme ko bu baax bii tamit dafay dox ci wàllu dindi liggéey nit ku la liggéey incha allah dafay dem barzax mais am na nuñ koy jënde mais loolu tàmbali naa ko ci garab bale ma si léegi après mën nga leen wan garab be léegi bu ko defee ngeen xool ko bu baax pour ngeen xàmmee ko bu baax garab bi moom lañ ko tàmbalee bi nga xamante ni comme ni ñu koy jëndee ngeen xàmmee ko bu baax waaw ni ñu koy jëndee nag loolu moom du mu ko wane fii mais loolu il faut nga toog ak mag pour mu jàngale ko ma nga xam nit ku la liggéey kooku dafa nekk nit ku rep waaw loolu daal moom laa lay indiloon tey di leen ko jàngal pour ngeen xam ni kenn du ko lekk nit ku ko lekk moom kooku moom comme poison la toxique la doom baa ngi nii ngeen xool ko bu baax pour ANCAR nit ku ko indi Dakar borom camion yeeg jaaykat yeeg ñoom ñëpp waaw ngeen xàmmee ko bu baax mi nga noonu lii laa doon présenté garab gi encore génne ko pour gars yi gën ko xàmmee bu baax waa jaaykat yi am na ñoo xam ne léegi xàmmewuñ ko wala ñuy jënd waaw bu ko defee mbokk yi tey ay émission bi moom lañ leen defaloon waaw ci waa Shamsu TV tey asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu